and gentlemen, amis chers téléspectateurs, ravi de partager ce plateau avec vous. Voyez que c'est le temps zaluma métier de ce silence malhonnête. Mais nous que là où l'eau de l'amitié est déjà coulée, l'arbre de l'oubli ne peut pas y pousser. Kon nak ñu ngi fi nga xamanteni mom moy ci Ndakaaru Njaay. Waaw, néna leen seen biir émission retrouvailles ngeen ci ànd ak DJ Thiombane ñu nara dalal nak gan bu mat gan. Kenn du ko présenter fii ci Sénégal, doomu ndey Fata. Weydi salaamaaleykum. aleykum salaam frère. na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi sant bu baax a baax. waaw bëgg nañ nga présenté wu ci seen leader maanaam Richard Toll ak ci gars yi xam la. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ñëpp maa ngi tudd Mansour ñu gën ma xam ci Weydi je travaille avec pas mal d'artistes ku ci mel ni Fata Clayton Hamilton. Ni fi may wax ak yéen maa ngi ci label bi ñuy waxaat musique ak sama doomu ndey Pape Sow di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Weydi yow kañ nga dugg ci musique sa carrière musicale. Bon bi may dugg ci musique ça fait un bail disons 2004 laa commencé woyantu mais 2010 laa ci farlu dëggantaan. 2004 yàgg na de. yàgg na ci laa tàmbale woyantu. Mais 2010 ci laa ci farlu xam ne je dois faire carrière. D'accord léegi yow am nga ay album yoo jot a def wala defagu album wala am nga ay vidéo yoo def. Bon defaguñu album pratiquement am na ku ci man ne Jibi bu Dabrens liggéey naa ak moom lu tollook album génnagul liggéey naa ci studio Clayton Hamilton Maawey liggéey naa fa lu tollook album génnagul. Bon am na ay single yuy génn nii mais pas pour le moment pour album. Pas pour le moment. léegi fréquemment yow fan nga féete exactement. fan laa féete. fan nga féete maanaam tey buñ nee Ndakaaru Njaay c'est vaste fan nga féete exactement. Bon Ndakaaru Njaay c'est vaste d'accord. mais c'est dëkkuwaay fan. sama dëkkuwaay Dakar la mais bon je suis de Saint-Louis. waaw Ndar Géej je suis de Saint-Louis vis-à-vis avec mon père qui est Saint-Louisien. Donc, naturellement, je le fais. Mais tu aimes bien la musique, quoi. Pourquoi nga opté def li nga xamanteni moy musique? Ti Sénégalais yi dañoo dafa bëri ay artistes. Gëm nga sa bopp? Waaw, c'est vrai, bëri na ay artistes comme ni football bëri ay footballeurs. Mais gëm sa bopp rek, gëm sa bopp. Le pourquoi nak ma def ko ça, j'aurais du mal à te l'expliquer parce que bon bokk na ci li tax ma bàyyi jàng parce que tiens-toi bien dama daw jàng ba ñu bindal ma sama carnet élève fantôme. waaw donc may nekk ci mbedd mi di woyantu mu nekk lu ma neex j'arrive pas à t'expliquer le pourquoi est-ce que ma dugg ci mais je sais que ni dama ci war a dugg rek dama ci waroon dugg quoi ba tey yàlla def maa ngi ci ba tey ñu ngi ci daal di ci xoslu. Mais est-ce que say parents d'accord nañ ci li nga xamante ni moom ngay def muy la musique. waaw certes mu suñu ma ci d'ailleurs sama premier guitare sama papa ko jënd parce que bi mu xoolee sama bulletin ñi def ci élève fantôme daf ma ni mais boo dawee jàng foo jëm ma ne ko Douta Seck donc mu accompagner ma ci. école Douta Seck maanaam école conservatoire fa la ñuy defee ay vocaliste di fa jàngale guitare donc ma dugg fa mu accompagner ma ci trop parce que mënoon na ma ni non lii ngay def wala la mais bon daf ma topp ji rek ci sama bëgg-bëgg daal waaw j'ai vraiment pas eu du mal à peut-être par rapport avec la musique avec mes parents j'ai pas eu ce problème. D'accord mais est-ce mën nga ñu may quelques affaires parce que bëgg nañ xam kan mooy Weydi dañ ko doon dégg partout au Sénégal mais tey ñu am accès toog ak yow mais war nga ñu mën a may tuuti ci sa talent. solo ba bu dëru faar rafet ba dangay waaru bul ko jéem a déggalee keneen noo yi dafa taaru ba may tàmbalee di jéem ñemew ma ko ndax ay feema di wéet di taxirlu naan xëy na yàlla dinañu boole mënatuma lekk ceeb su ma xalaatee rafetaayam di fey ci géeju mbëggeel man lekkatuma naanatuma jaraluma nekk ak faatu bëgguma nekk ak am sa tur jaral naa la bañ a yor naada ak am fulaak fayda
bu solo ba puudaru faaru yi rafet ba tëngay waaru bul ko jéem a dikkale kenn noo yi dafa taaru maa woy loolo. Hop, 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 hop. Mais il est super ce gosse, il est exceptionnel, pétri de talent, vraiment. Mais li nga way dafa neex mais te da nga ko teg ci temps mais guitare da nga ko jàng wala qu'est-ce qui se passe te en même temps dafa da nga xaw a niroog voix tuuti ki nga xamante ni moom mooy Ndargui Diouf war nga ko xam. waaw bon dama koy dégg rek dama koy dégg rek da on me le dit souvent après guitare waaw di ma demee conservatoire def naa fa 3 mois vocaliste nag laa doon gën a def quoi guitare moom pratiquement ci mbedd mi laa ko jàngee quoi waaw ci mbedd mi laa ko jàngee mu doonoon affaire bu ma neexoon trop waaw bu ma neexoon trop ku ci mel ni grand Seydi grand Amath waaw ñu jàpp ci bu baax daal franchement. mais amoo lenn looy préparer Sénégalais yi parce que Sénégalais yi namm nañ la. waaw am na lu ñuy préparer lu rëy bugguma wax nag am na projet bu ñuy préparer comme li ma la wax sànq ak Clayton surtout ak Fata am na projet itam bu ma nekk di def ak sama sœur Souadou Diaw war ngeen ko xam ñu ngi wàcc ay affaire yu doy waar ñu ngi wàcc affaire yu doy waar yow bul wax dara. Mot de la fin amis chers téléspectateurs ñu ngi ci li fi nga xamante ni moom mooy Richard Toll Actu la scène leader n'oubliez pas aussi d'abonner aimer et activer la cloche de notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos mot de la fin Weydi. waaw mot de la fin xanaa ñu wax ci mbas mi ñu dal rek di wax gars yi ne ñu gën a takk masque yi ñu fagaru bu baax parce que feebar bi c'est quelque chose de sérieux bu demee bay jël ay doomi aadama te li mu ciy jël daanaka bari na ñu nañ ci farlu rek jël les moyens du bord def ko parce que c'est quelque chose de sérieux gars yi takk leen masque yi waay. takk leen masque yi. ok takk leen masque yi. merci beaucoup kon nag takk leen masque yi à tout à l'heure. Vai,